ngeen jëf mbokk yi yéen ñuy ànd ak ñun su suñu seen bii di Buzz Total TV di leen wax rek di leen wéy di abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax lii nag ab nouvelle la nouvelle bu neex Sénégalais yëpp nag surtout ña la di liggéeyee sa kër gale tasub xibaar yi di wala fajri rek mel ni ki si nag kii di Moustapha Diop moo fa takk soxna kan la takk ab journaliste la fa takk muy ki xamante ne si na moom moo di Khady Sylla moom la takk tan doon bokk genn këru tasu xibaar gu ñuy liggéeyee tam nekk fële sa Walfadjri moom Moustapha Diop moo takk Khady Sylla def ko ab ñaareel loolu nag Sénégal yi dégg nañ ko te gis nañ ko mu doon lu ñëpp di rafetlu bi ko Sénégal yi déggee nag rafetlu nañ ko trop moom kii di Moustapha Diop loolu mu def ay ñaari nit ñu bokk fu ñu liggéeyee dem nag ba gisante daal di bëggante daal di takkante loolu nag Sénégal yi rafetlu nañ ko trop mu nekk ñaari journaliste yu xamante ne si ñoo bokk genn këru tasu xibaar ko xam ne fale ni liggéeyam mu nekk fële sa Walfadjri loolu nag rafetlu nañ ko trop bu leen wéy di fàtte di abonné te partagé di like vidéo bu baax a baax